waaw jërëjëf donc comme ni ñu ko gisee ci information yi ak ni mu génne am na ci loo xamante ne déjà ay information yu commencé génn la nit ñi xam ko ba pare mais xam naa tey ñii nii li gars yi di gën a xaar ci ñun ak li ñuy gën a xam c'est la fi mooy ñu xamal leen loo xamante ne xamaguñ ko woon ci mbir mi wala jotagul woon génn ci information bi parce que effectivement comme ni nga ko waxee donc entité police judiciaire boobu ñuy wax division des investigations criminelles ñoo ko interpellé bañ koy interpellé ñu ngi ko interpellé këram donc dañ ko dem jëli ko xaaruñ ko fa sax ñu koy yóbbul ay convocation wala loolu ginnaaw gi loolu nag si lañ ko téyee jéem a am ay mbir yoo xamante ne moom la ñuy xaar ci ñoom moom alors donc li ma ciy njëkk a leeral mooy maanaam jàpp gi moom mënul woon ñàkk li tax mënul woon ñàkk mooy buñ ko jàppal woon jarul woon ñuy jàpp kenn ci nga xamante ne doon nañu manœuvrer ci régime Macky Sall waaw parce que moom sniper il était dans toutes les sauces li mu xam moo bari li mu impliqué wu tamit moo bari am na ci mbir yoo xamante ne mën na cee tax am na ci yoo xam ne même bu ci taxul sax xam na ci donc dafa xam lu bari fekkee lu bare moo tax ma ne kii moom bu ñu ko jàppaloon jarul woon ñuy jàpp kenn ci li nga xamante ne moom mooy régime Macky Sall beneen mbir bi nga xamante ne lu ci jar a bàyyi xel la mooy du benn affaire spécifique lañ koy doyee parce que maa ngi dégg ñan ñu bëri ñu ngi wax naan dossier sangam la dossier sangam dossier mais du benn dossier kese parce que bu ñu yaakaar ne affaire fil bi rek di jabat ji kese la du loolu kese parce que déjà fii ñu toog di wax yéen sax enquête bi pareegul ñu ngi enquêté ba léegi waaw fi ñu toll nii pareeguñu ak moom parce que déjà policiers yi bañ fa demee di def perquisition lañ fa fekk rek bëri na këram te loolu yëpp il faut mu justifier wu donc may wax ni moom li mu xam moo bëri te du benn dossier spécifiquement lañ koy doyee am na ci lu bëree loo xamante ni ñi ngi xaar pour que parce que interpellé bi ñu ko interpellé moom du hasard moment bi ñu ko defee également du hasard le fait que joxuñ ko convocation di xaar mu wuy si également du hasard lépp luñ ci acte buñ ci posé rek am na lu tax ñu def ko voilà donc moom dafa maa la doon wax ni il était dans toutes les sauces xam na lu bëree loo xamante ni enquêteurs yi buñ ci sukk en tout cas man moom li ma mën a xam mooy buñ ko wax loowee lu bëri dina leer lu bëri dina feeñ te enquête yu ñu bëgg a def ci nguur gi fi jóge lu bëri dina leen ko yombal parce que moom il connaît beaucoup de choses il a été témoin de beaucoup de choses il a été témoin de beaucoup de scandales yoo xam ne xewoon na fi mbir yoo xamante ni bu ci taqul it xam na ci lu bëree donc loolu côté boobu moom ñu ngi ko ci xaar ba ci sax li nga xamante ne moom mooy moor yi fi amoon ak yenn disparition yi ñuy wax ak yooyu yëpp loolu yëpp également nekk na ay mbir yoo xamante ne xam na ci lu bari problème bi kañ mooy mu nangoo wax pour couvrir ay nit mu nangoo wax wala mu ñàkk wax pour jéem a couvrir ay nit wala pour couvrir boppam wala couvrir arrière am mais lépp lu fi xewoon ci nguur Macky Sall ci ay scandales yu bare moom daf ci xam lu bare loo xamante ne moom bés bu ñu réussir wax loo ko dina yombalal enquêteurs yi ci yeneen enquêtes yi nga xamante ne moom la ñu projeté wu ñëw ci kanam yaa ngi koy wax depuis sànq mooy ki nga xam ne mooy Jérôme moom ci dossier yu bëri daf ci laale notamment ci li nga xam ne mooy wàllum torture ak manifestation yi ñu génn actuellement mi ngi ci loxol li nga xam ne mooy yoon est-ce que mën nga ñu ñëwal ci point yi nga xam ne actuellement ñu ngi ko ciy topp bu baax a baax quelques points rek waaw fi ñu toll nii gis nga enquêteurs yi dañoo yeew dañoo xam ni par exemple je donne juste un exemple boo ñëwee rek ne ko takk ci dossier Didier Badji Fulbert Sambou affaire yooyu noonu résultat bi nga ci bëgg mën nga ko bañ a am wala tamit xam na leneen loo xamante ne en tout cas peut-être duñu dévoiler ay techniques d'enquête affaire yooyu noonu mais dañ bëgg jaar ak moom foo xamante ne lépp lu mu xam dina ko wax gars yi dañ bëgg mu wax tout ce qu'il sait parce que li mu xam bëri na trop bés bu waxee yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogeewul ba pare li ci doy waar mooy man su ma doon autorité judiciaire yi enquête bi duñ ko jox dig waaw kan lañ koy jox parce que li tax ma ne enquête bi waruñ ko woon jox dig waa ji li mu xam dafa bari bés bu waxee du baax ci ñu bari waaye ci ñim dul gën a baax nag mooy ay hommes de tenue parmi lesquels des grades de la police. na nga jàpp ne complice dafa am. entre Jérôme ak mais bu fekkente ne yow doo takk der manifestation bu amee yow tu te permets di dem di ci biir kiiw takk der yi ci seen i régiment yi di jël seen i ngànnaay di utiliser seen arme di def loolu c'est parce que y a des grades yu la ko faciliter. absolument kon kooku bu waxee ñooñu ils n'ont pas intérêt à ce qu'il parle. mën nañ ko couvrir en quelque sorte. justement ak leneen mën na fi xaw man ce que je retourne sax mooy le syndrome François Mancabou moo tax damay wax ni sniper mi nañ ko surveiller de. nañ ko surveiller bu baax balay yëf yi di mujjee fi François Mancabou mujjee woon kërëb ñu gën def ne nii jégi-jégi nañu deena voilà la mu xamoon yëpp nax saay parce que bu waxee baaxul beaucoup de grades de la police ont intérêt à ce que sniper bañ a wax lii maa ngi ciy attirer attention yi pour que ñu surveiller bu baax a baax balaa mu yëfam di mujjee fa François Mancabou mujjee woon donc moo tax man damaa jàpp ni dafa mel ni la ma waxoon ci dossier Bassirou Faye rek étudiant bi ñu fi rayoon ñu ciy jiñ ab policier ñu jël enquête bi jox ko police ça pose problème donc plus d'objectivité de neutralité wala d'impartialité yu mel noonu dossiers yi nga xamante ne par exemple ay policiers lañ ci topp wala ñu takk ci mais li gën mooy nga bañ a jox enquête bi police jox ko gendarmerie la même chose bi ma waxoon ci Bassirou Faye dama koy wax fi dama ne sniper mii
xam na lu bëri yoo xamante ne bés bu waxee du baax ci ñu bëri du baax tamit ci ay grades de la police parce que ñooñu ñoo ko permettroon mu mën a infiltrer les rangs de la police di manœuvre di def yoo xamante ne waru fa woon nekk moo tax ma ni nañ ko surveiller bu baax a baax balaa ay mbiram di mujjee fa dossier Mancabou mujjee woon parce que tamit gis nga affaire yooyu noonu xam naa ni autorité policière yu bees yi sax nag ñàkkul dinañ ci jël ay taxawaay mais am na ci yoo xamante ni police rek nga doon dem fekk fa ñoo xamante ne du ñu ay homme de tenue du ñu ay agent assermenté du ñu ay dara ñu am fa yenn pouvoir yenn doole yi comme kaaw sniper bi mën nañ ko ci wax ak ba ci kaaw ASP yi gendarmerie doo fa gis loolu mukk koo xamante ni tu n'es pas militaire tu ne peux même pas te permettre sol dossaaru gendarmerie xool ko ci ASP yi police ngay dem fekk ASP yi sol seen yenn kii mais au niveau de la gendarmerie doo ko fekk mukk parce que c'est un corps militaire on ne peut pas permettre à des civils ñuy am accès ci yoo xamante ni peut-être ay corps militaires ay agents assermentés ñoo fay kii ce n'est pas possible ça pose problème donc kaaw sniper bii man li may gën a insister mooy nañ ko surveiller bu baax balaa ay yëfam di yëfi mujjee ci kaaw Mancabou parce que xam na lu bari loo xam ne bés bu waxee du baax beaucoup de gradés de la police ont intérêt à ce qu'il ne parle pas donc loolu lu jar a taxaw la léegi nag puisque demee na noonu ñu jëlaat la même enquête jox ko police ça risque de poser problème côté objectivité côté neutralité côté impartialité mooy li ma fi doon dénoncer ci dossiers yu bëri yoo xamante ne police lañ ci incriminé nga jël enquête bi jox leen ko ça peut poser problème yaa ngi koy wax sànq li ñu fekk ci li nga xam ne mooy këram bëri na mais tamit ñi ngi dégg ci li nga xam ne mooy information yu ñu jot tey ne fële ci Mbour tamit bi ñu fa demee fekk nañ fa benn arme automatique bu nga xam ne voilà toll na ci 22 calibre mu nekk lu nga xam ne fekk nañ ko fa ak 1 million loolu tamit nekk ay révélation yu nga xam ne tey lañ ko jotaat waaw peut-être xam nga déjà gànnaay yooyu noonu il devra justifier fan la ko jëlee est-ce que arme yi am na këyit ou pas parce que détention illégale d'arme yoon daf koy tere yoon dafa ni bu fekkente ne da ngaa bëgg a jëfandikoo arme da ngay dem fële ci ministère de l'intérieur boo fa demee am na fa benn direction bu ñuy wax DST direction de la surveillance du territoire boo demee biir DST am na fa beneen unité bu ñuy wax division des armes et munitions ñooñu ñooy saytu lu jëm ci wàllum armes yi te balaa ñu lay jox autorisation bi dañuy def ci yow enquête de personnalité xool sa passé pénal xool sa passé carcéral ndax mosoo am antécédent judiciaire ak yooyu yëpp dañ koy xool ba pare ñu soog laa jox nag li nga xam moom mooy autorisation bi soit autorisation de port d'arme wala autorisation de détention d'arme ñaar yooyu yëpp amu ci ñaar yooyu dafa am différence donc moom arme bi ñu fekk këram bu fekkente ne information boobu génn c'est effectivement établi il devra justifier fan la ko jëlee parce que détention illégale d'arme wala détention d'arme sans autorisation administrative c'est un délit boo waree yor am da ngay dem ñu jox la autorisation de port d'arme wala autorisation de port d'arme wala autorisation boo xam da lay permettre de détention ñoom ñaar li leen wutale autorisation de détention bi mooy arme bi nga xam ni sa bërëbu liggéeyukaay bi laaj nga soxla am fa la war a yem waroo circuler moom donc même bu ñu la joxe parce que ñu bëri dañuy daanu foofu am na ci ñoo xam dañuy dem ñu jox leen autorisation pour détention bu ñuy génn ak arme bi di doxantoog moom bu ñu leen jàppee ñu ne am naa kayit non amoo kayit parce que dafa am ñaari autorisation arme autorisation de port bi lay permettre nga yor ko di circuler ak moom fooy dem yóbbaale ko ak autorisation bi nga xam ne bu dee sa liggéey da koy justifier nga mën ko fa yor sa kër wala sa bërëbu liggéeyukaay mais bu fekkee ne autorisation de détention nga yem foofu ñu la koy maanaam motif bi taxoon nga laaj ko bu dee sa kër pour sécuriser sa kër wala sécurité bërëbu liggéeyukaay waru faa génn boo ko fi génnee même këyit bi nga yor mënu laa couvrir mën nañ la toppee pour loolu maintenant bu dee autorisation de port la nag boobu nag ngay am droit circuler ko donc loolu jar na détail nit ñi bàyyi ci xel donc lépp lu ñu fa fekk daal il devra justifier lépp arme boobu noonu fan la ko jëlee dans quelle circonstance la ko amee wala ñen ñoo ko jox espérons que du arme police parce que bu fekkente ne loolu la enquête bi dina orienté wu ci yenn piste yu doy waar donc loolu benn mbir la boo xam ne war na ko leeral laajte la quoi nu mu def ba am arme bi fu mu ko jëlee est-ce que arme bu ñuy kii la nii rek wala arme takk der yi la bu dee arme takk der yi moom saa waay attends-toi des têtes vont tomber de parce que boobaa dinañu enquête pour xam ñii ñan ñoo ko jox ñan agent assermenté wala yan agent uniforme ñoom ñoo ko jox tak li nga xam moom mooy kii donc lii yëpp moo nekk ci ginnaaw enquête bi moo tax gars yi di jël seen temps di enquêter minutieusement xool yëf yi fan lay fekk en dehors des armes aussi am na yeneen yu ñuy wax ni ba gis nañ ko fa ay yenn documents yi ak yu nu mel yooyu tamit également ay passeport diplomatique justement donc yooyu tamit mën nañu xam dans quelles conditions lañ ko joxee bu fekkente ne ñiy joxe passeport diplomatique Sénégal xam nañ ko donc est-ce qu'il y a des complicités parmi les fonctionnaires du ministère des affaires étrangères loolu yëpp enquête bi dina ko leeral moo tax ma ni kii enquête bi li ci mën a tukkee bëri na li mu xam bëri na li mu xam bëri na est-ce que du loolu moo waral sax ci li nga xam ne mooy arrestation bi ñu ngi dégg ne dafa doon joteeg li nga xam ne mooy takk der yi ku dem bay jàkkaarloog waa BIP di jàkkaarloog ñoom bëgg raag wala boog di résister kooku nekk na ku nga xam ne voilà ku am confiance ci boppam la waaw xam nga déjà loolu du yoon population yi dañ ko war a éviter xam nga man damay wax ni dafa am
lépp loo xamante ne jëm na ci jàpp nit ak interpeller nit. am na nu ko yoon organisé mais même bu fekkente ne jalgati daf ci am yow citoyen bi am na noo war a doxalee ba dëgg bi nga amoon doo ko ñàkk. waaw lu ci mel ni par exemple juste un exemple banal policier xam nga amul droit dóore. loi mayewul ñu muy dóore. mais même bu la dóoree amoo droit fay maanaam yow boo fayoo rek ñàkk nga sa dëgg. parce que def nga fayul nga sa bopp te yoon day tere ku fayul boppam. de la même manière également lii yoon mooy nit ki ñu indil ko convocation. à des heures wala bokk bu ñu koy jëli ñu jëli ko à des heures yi nga xamante ne loi bi permettre na ñu teg kii seen kër. mais genre nit yi est-ce que yoon la ñu leen jox convocation. justement ñu yor ci arma foofu laa doon ñëwee. nga bëgg doo ko fekk. déjà benn est-ce que bu ñu ko joxoon convocation dina ñëw parce que boo xoolee. gis nga parrain saa yi aussi am na yu bëri yoo xamante ne Omar. loi mën na ko bañ a autoriser. mais pour la sécurité nationale. dans le cadre de certaines enquêtes yi nga xam ne pour takk dere am ci résultat faw ñu excusez-moi du terme mais violer la loi. la loi est faite pour être violée dans certains cas. am na ci cas yoo xam ne pour am li nga bëgg il faut nga violer loi. c'est vrai que li yoon digle mooy boo soxlaa nit ki nga am indil ko convocation mais bu la leeree nit ki boo ko indilee convocation day daw. wala mën naa nëbb yenn preuve yi. absolument wala mën naa indi yenn gàllankoor yi yenn entrave yi. moo tax parfois takk dere di doxalee nii. donc loolu déjà le fait que ñu jël si takk dere ñoo jëlee gis ngay opposer résistance ça pose problème te loi diglew ko. ndax takk dere ñoom la ñuy woowe force de défense et de sécurité. donc ils incarnent. ñoom homme policier yeeg gendarme yeeg de toute façon homme d'autorité ñoom ñëpp ils incarnent la force publique donc loolu tax doole yu doon may leen doole ñuy utiliser force ñoom ñëpp procureur mooy seen patron moo leen gën a fort mais procureur ak li muy fort ak pouvoir yi muy am yëpp yoon mooy ko mu seen kenn ci mbedd di arrêter malfaiteur ci mbedd mi donc takk der yi ñoom ils incarnent la force publique bu ñu la jël see nga bañ a dem am nañ droit utiliser force pour yóbbu la violence nag amuñ droit utiliser ko mooy waruñ la dóor waruñ la gaañ mais bu ñu la jël see nga bañ a dem am nañ possibilité maanaam neutraliser la takkal la ay menottes yóbbu la bu ñu la jël see nga bañ a dem waaw dans les normes dañ la war a indil convocation lii yoon laa lay wax après ma ñëw wax la nag parfois nen ñi gars yi doxalee naka lañ koy joxee lii les normes mooy dañ la war a indil convocation une première fois soo bañee dem ñu indil la convocation une deuxième fois soo bañee dem ñu rendre compte bu procureur décerner mandat d'amener wala ñu joxe ndigal buy wane ni war nañ laa arrêté wala yooyu noonu ñu soog a am pouvoir dem jëli la mais comme li ma la wax léegi parfois moom dafa mel ni les convocations verbales rek parce que jusqu'en 2023 les convocations verbales n'étaient pas réglementaires au Sénégal après 2023 lañ ko régulariser mais boo gisee takk der yoon ko rek c'est pour faciliter yenn mbir yi yenn procédures yi nga xamante ne yenn enquêtes yi la donc bu fekkente ne bien que loi bi dafa ni nit ki boo ko soxlaa foog nga indil ko convocation. absolument wala boo ko wala 21h ba 6h du matin par exemple amoo droit ba 5h du matin amoo droit dugg biir kër nit ak yooyu noonu mais bu fekkee ne dans certains cas mu leeral kii boo ko joxee convocation. mën na bañ a ñëw. wala mën na daw nëbb yenn preuve yi gaaw vite fait. wala mën na aviser ñeneen ñi nga xam ne peut-être enquête yi ñuy def si moom mën na ko concerner moo tax parfois homme de tenue di doxalee noo xam ne pour am résultat ci yenn. ci yenn enquêtes yi donc mbir mi noonu lañ koy comprendre mais. man li may waxaat citoyen mooy même bu takk der doxalee loo xamante ni yoon digle ko mu doxalul ak sa diggante ak moom bul fayul sa bopp. absolument bu la takk der dóoree bul fayu am na beneen yoon boo mën a jaar pour kalaame ko. buñ la jël see bul opposer résistance. bu ñuy ramas sax nga yor sa carte d'identité ñu ne la topp ma bul bañ. demal ko topp leen. l'essentiel mooy bu ñu demee ba ca càppandaal nga dinañu xam mbir yi fu mu mujj et que bu ñu doxalee ak ndew nu ñu warul doxalee am na yoon boo mën a jaar pour kalaame ko mais daal li nga xamante ne moom digaluma ko kenn. mooy ngay opposer résistance ak homme de tenue bu la jël si ngay bañ a dem wala ngay xeex ak ñoom wala ñu refus d'obtempérer wala yeneen ak yeneen ñu def loolu li nga bañ même boo nekkee ci dëgg même boo amee dëgg mu leeral nekkuñ ci dëgg bul jëflante ak ñoom bul jàppante ak ñoom bul xuloo bul xeex bul dóor bul opposer résistance parce que après gis nga fii Sénégal Omar la ma la fi yàggoon wax loolu laa lay wax fii Sénégal réew mii ku fi dee yaa perte anam boo mënti deewee nag laa wax de muy ci manifestation ak muy ci lamb jeeg muy ci stade ak muy ci meurtre yeeg muy ci insécurité réew mi réew la moo xam ne ku fi dee yaa perte. parce que dafa bëri événement sax Aziz Dabala fàtte nañ ko actuellement. voilà donc gis nga mi ngi noonu. waxatuñ sax waxam yeneen la ñuy waxati léegi. ñu ngi wax ay 16 personnes yi ñu tere ñu génn rek. gis nga Sénégal bu la ci kenn nax Omar. un événement ne dure que 48 heures. ñaari fan lañ koy coow mu jeex tàkk xool Aziz Dabala ay tax ku fi wax leen loolu Aziz Dabala kenn du la déglu. te fi ñu toll nii xool progressivement ñi ngi génn ci dossier boobu noonu fi ñu toll nii. di waxaat yoon mi ngi def liggéey ci côté boobu. interdiction de sortie temps yi ñoom moom la ñuy coow. arrestation sniper fi ñu toll nii lépp regard yëpp foofu la focalisé wu. fi ñu toll nii ku waxul lii waxoo leneen. te bu njàppe gi commencé nag moom mbàccum gerte gi bés bu tàmbalee moom. dina pourtant daan naa leen ko wax ay jamono de daan naa leen wax ni leen. après Macky dina xumb lool.
te ku dul sóoraale après Macky loola neex defal. défilé yi mi ngi commencé bëri de. donc mais xam naa fi may statuer rek mooy wàllum ki nga xam ne mooy